maa ngi tudd Assane Sy nekk formateur ci cabinet bi ñuy woowee cabinet online. waaw li waral bés bi mooy liggéey bi nga xam ne cabinet bi mi ngi koy def war na mat ay ñeenti at ci renforcement de capacité boo xam ne programme gratuit la boo xam ne Meta moom moo ñu ngi ciy liggéey ak Meta en tant que partenaire di wër ci gox ak gox-goxaan yi di yee nit ñi di leen jàngal di leen xamal naka la ñuy jëfandikoo internet ak xarala yees yi. ñu ñëw fii ci département bu Kër Massar nag ànd si ak suñu sœur Ndeye Jojo Sow nga xam ne jiite na mouvement associatif bu am solo ci département bi ñu ñëw tey ànd ak moom ngir waxtaan ak jigéen ñi parce que umpale wu ñu ne que bu ñu waxee numérique rek dafa am ñaari couche sociale maanaam ñaari catégorie yoo xam ne ñoo ci gën a sonn mooy jigéen ak xale. ndax bëri na ñaawteef yoo xam ne nit ñi suñ koy def ñoom la ñuy xalaat def leen ko bëri na naxaate yoo xam ne nit ñi buñ koy def jigéen ñi lañ koy def moo tax tey ñu ñëw ngir waxtaan ak ñoom yee leen sensibiliser leen mais jàngal leen naka la ñuy nekkee ci internet ak naka la ñuy jëfandikoo téléphone portable. waa njeexital bi mooy bu ñu fi jógee kenn ku nekk si ñoom xam li la war ndax xam ne kat internet paaka ñaari boor la du fo te lépp loo ciy def wala lépp loo ciy wax war nga ko xam ndax waxee nañ leen ko léegi ci formation bi. bëri na ñoo xam ne tey seen àdduna yàqu na ci benn commentaire wala benn publication wala benn photo boo xam ne rëcc na ci ñoom te warul woon rëcc yàq seen àdduna ñi yàq seen jàng ñi seen sëy tas si bëgg nañ ñoom bu ñu fi jógee kenn ku nekk si ñoom nekk ambassadrice su gox ba nga nekk mooy kat fexe ba koo gis muy def naka su dul noonu ci téléphone portable am nga woo ko yedd ko xamal ko ne ko internet bii kat mën nga koo jëfandikoo mu jariñ la waaye am na neneen noo koy jëfandikoo mu safaanoo ak li nga xam ne moom mooy objectif am yow mi koy def mën na la jural ay jafe-jafe wax leen tamit que ni yoon am na ay daan yoo xam ne prévoir na ko ci yenn ñaawteef yi nga xam ne ñaa ngi koy def di ko jaarale ci internet bi. waaw programme bi nag programme national la du Kër Massar kese donc su ma juumul defoon nañ ko début bi ak Thiès yenn lycée yu nga xam ne def nañ fa formation Thiès Kër Moussa def nañ Mbour tout récemment war a dellu Kaolack ak Saint-Louis. mais ñëpp ñoo xam ne pare nañ pour accueillir programme bi ñun pare nañ pour sol suñu dàll ñëw waxtaan ak ña fa nekk ngir gën leen a xamale ak li nga xam ne moom mooy numérique bi quoi. en fait nous vous remercions d'abord donc nous sommes ici présentement à Kër Massar dans le cadre de nos programmes de formation de renforcement de capacité sur ce qu'on appelle l'internet responsable. Donc c'est un programme de online en partenariat avec Meta donc qui vise à renforcer la capacité des internautes sénégalais sur comment utiliser les téléphones portables, comment utiliser internet, comment utiliser les réseaux sociaux. Parce qu'on ne peut pas ignorer qu'actuellement il y a beaucoup de dérives et de menaces qui gravitent autour de l'écosystème du numérique. Et ces dérives et menaces donc, sont beaucoup plus particulières sur deux couches sociales, en l'occurrence les femmes et les enfants. Donc c'est les deux couches sociales les plus vulnérables, raison pour laquelle nous avons tenu à travailler avec Madame Ndeye Jojo Sow, qui est le responsable du mouvement des femmes au niveau du département de Kër Massar, qui nous a accueillis aujourd'hui dans son fief pour cette campagne de sensibilisation. Les recommandations sont multiples et variées. Donc nous voulons véritablement que les personnes, les récipiendaires qui ont eu à suivre cette formation bénéficient de ce qu'on appelle l'usage responsable de l'Internet. Donc que ces personnes puissent identifier le bien du mal, que ces personnes puissent comprendre que Internet, ce n'est pas une zone de non-droit. Parce que tout commentaire, toute publication, ou bien tout contenu que les gens véhiculent, qui ne sont pas en rapport avec des dispositions existantes, peuvent être poursuivis par les lois qui sont existantes. En l'occurrence, la loi 2016-29 du 8 novembre portant code pénal, qui a prévu des sanctions à l'endroit des personnes récalcitrantes, notamment sur tout ce qui est atteinte à la vie privée en ligne. waaw salaamaaleykum ñu ngi nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp mu mel ni comme ni mu ko waxee tey mouvement Femme Pure bu Kër Massar ñoo organisé journée bi mu nekk journée de formation sur l'éducation sur le numérique les réseaux sociaux la sécurité en ligne mu nekk formation bu am solo on en a profité pour inviter toutes les femmes ak toute la jeunesse parce que dañoo gis ni numérique bi actuellement mi ngi lëmbee jamono il y a des avantages mais aussi il y a des inconvénients moo tax ñu ànd ci ak suñu cabinet online ñu ñëw ñu réunir les femmes ñu former leen ci comme ça ñu mën a xam lan mooy les avantages lan mooy les inconvénients parce que bari na ay dérives tey yu am ci société bi yoo xamante ne mën na am buñ ci yeewul nit ñi dina gën a metti torop moo tax ñu ne nañ ci former jigéen ñi parce que ku ne xam na ni la femme place bi muy occupé ci société jigéen moom mooy yaay jigéen moom mooy yar donc c'est normal ñu former leen ñu mën a surveiller xale yi bu baax a baax ci utilisation téléphone ci biir kër yi. On en a profité également pour choisir quelques modèles ñoo xamante ne ni c'est des entrepreneurs pour ñu présenter seen entreprise ci biir jotaay bi. xam nga internet on peut l'utiliser à plusieurs manières mën nga ko utiliser ci anam bu baax comme mën nga ko utiliser ci anam bu bon te actuellement à l'heure où nous sommes am na ñuy gagner seen vie ci à travers internet
boo xoolee li ñuy tuddee le marketing digital wala l'entrepreneuriat numérique jigéen ñi ñu ngi ciy yëngu bu baax a baax di def ay ventes en ligne. C'est pourquoi on en a profité ñoom ñu ñëw wane seen i page daal di joxe seen i contact pour nit ñi mën koo jël ba ñu xam ne internet c'est utiliser wuñ ko rek pour beneen anam mais mën nga ci liggéey aussi mën nga ci liggéey loolu yëpp nag suñu formateurs yi ñëw nañ ci. te jàpp naa ni leçon yi aussi nit ñi jël nañ ko bu baax a baax di ñaan rek ku dem nga jéem koo appliquer ci sa kër incha allah rabbi. man la Seynabou Gueye dëkk fii Kër Massar ñi ñëwoon def formation bi en numérique di remercier suñu présidente Ndeye Jojo moom mi nekk jiital mouvement des femmes pures fii Kër Massar donc ñu ngi koy remercier parce que tey formation bi ñu fekkee nii gën nañu yeewaat bu boobaa dinañu gën a xam naka la ñuy jëfandikoo muy ci TikTok yeeg ci internet beex parce que ñu bari xamuñu danger bi ci nekk man de en personne dama ko mës a ragal wax dëgg yàlla ma di ci yee suñu mbokk jigéen ñi ñu gën a am vigilance ci xale yi parce que tey defar na ci ay xale mais yàqal na lu bari tamit ci xale yi ak suñu mbokk jigéen yépp parce que yàqal nañu lu bari tardeel nañu ci lu bari dañuy jug nekk ci TikTok bi war a def même togg comme ni ko gars yi waxee woon ci biir yooyu yëpp duñ ko tal ndax téléphone yi. D'accord maa ngi tudd Ndeye Astou Diop bokk Yeumbeul Nord di yëngu lépp li nga xamante ne ni day dellu ci wàllu parfumerie parfum de corps parfum de chambre lépp lu nga xamante ne ni da lay permettre yow nga xeeñ neex li la wër lépp xeeñ neex ñu ci loolu la ñuy yëngatu. ñuy jaayee parfum de classe parfum authentique bépp parfum boobu ak rek. di jël ci occasion bi aussi di sant ñi nga xamante ne ni ñoo ñu permettre tey jii nii ñu mën a am chance boobu parce que bari na fooy dem formation genre yi da ngay fay ñoom ñu may ñu opportunité bu nga xamante ne ni mën nañ ñoo defal formation bi te duñ ci fay dara ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax ñoom Tata Jojo ak ñiñ ko àndal ñëpp. ak formateur yi nga xamante ne ni déplacé wu na ñëw ba fii pour defal ñu ko formation boobu permettre ñu tey jii nii ñu gën a xam fu ñuy teg suñu tànk ci wàllu vente en ligne ci wàllu entrepreneuriat ak ci bépp activité boo xamante ne ni da nga koy def loo xamante ne ni en ligne la soit boutique en ligne wala boutique boo xamante ne ni c'est physique loolu noonu yëpp mën nañ ci am ay jàngat yu bees gën cee xam fu ñuy teg suñu tànk. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi tudd Babacar Fall. Le premier secrétaire général adjoint de la fédération départementale de Kër Massar, le premier adjoint au maire aussi de la commune de Yeumbeul Sud. Ñëwoon tey jii vraiment accompagner les femmes du département de Kër Massar. Donc à sa tête madame honorable Ndeye Jojo Sow mu jiite le mouvement des femmes du département de Kër Massar ñu ñëw tey jii accompagné de madame le maire Thiané Samba aussi bokk ci mouvement des femmes pures du département de Kër Massar ak madame le maire Aïda Gaye aussi bokk ci mouvement des femmes pures de la commune de Yeumbeul Sud ak madame le maire Maïmouna Fall aussi di bokk aussi tamit ci mouvement des femmes pures de la commune de Yeumbeul Sud ak toutes les autres femmes qui sont vraiment au niveau de la salle ñu ñëw tey jii accompagner nos braves dames ci séminaire de formation bu am solo bi nga xamante ni tey jii cabinet online moom moo leen ko may de manière vraiment gratuite donc ñu choisir lieu bi nga xamante ni moom mooy Al Irshad bokk ci lieux yi nga xamante ni sont les lieux symboliques de la fédération départementale de Kër Massar parce que toutes les grandes activités yi ëpp solo ci fédération bi yàlla mu ngi defal fii lañ koy defee donc tey jii ñu ñëwoon ci formation bu am solo dans le cadre de l'éducation numérique n'est-ce pas et aussi tamit ci dans le cadre de sur la sécurisation de l'internet et aussi tamit les réseaux sociaux voilà ku ne xam na ni jamono bi ñu toll nii internet wala boog le numérique dans son ensemble occupé na benn place bu am solo lool ci suñu dundin donc loolu il va falloir ñi nga xamante ni sont des acteurs de développement nekk ci ay formations politiques nekk sur les collectivités territoriales ñu accompagner les populations à ce qu'ils soient très bien formés dans ce cadre-là pour qu'il y ait moins de dérives li tax ñu wax moins de dérives mooy sikki newul ci ne dérives yi muy def bëri na lool raison pour laquelle nga dégg wàllu sécurisation sur l'internet et les réseaux sociaux donc vraiment di rafetlu initiative bi di leen ñaanal vraiment lancé bi nga xamante ni jël nañ ko te mooy dans le souci d'encadrer les jeunes d'encadrer les femmes mais aussi de les promouvoir dans les secteurs yi nga xamante moom lañ nekk donc su ko defee loolu moo doon suñu teewaay tey di leen vraiment encourager davantage à cela.